wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. niñ ko baaxoo defee rek at mu jot bis bi nga xam ne moom la kuréel bi di amal di ko waajale bis bu mag ba muy màggalu Tuubaa gi muy bisu Raabi'a Safar ñu di ko amal di ci waajal bisu màggalu Tuubaa gi te kuréel liggéey gu tedd ki baaxoo koo ànd ak at mu jot waa Touba ci kanam rawatina commission sociale bi ci la ñu dellusiwaat fii di yëkkati kàddu yi ak di saafonte ak ñoom di leen fàttali bis bi nga xam ne ci la ñu baaxoo ànd ak ñoom ñoom it ñu baaxoo koo ànd ak ñun di lu ñu xam bu baax a baax bis booba it di bis boo xam ne liggéey bi yëpp génnu daray xam-xam te ñu xam ne it Touba ci kanam seen liggéey lépp mooy lu jëmale dëkk bi kanam kon képp koo xam ne da ngay yëngatu ci lu jëm ci dëkk bi li gën a jaadu ci yow mooy nga ànd ak ñi nga xam ne seen liggéey lépp ñi ngi tudde seen bopp sax Touba ci kanam kon képp koo xam ne da ngaa bëgg lu jëmale dëkk bi kanam rek yaakaar naa di nga ànd ak ñoom ci li ngay def loolu moo waral kuréel liggéey ku tedd ki di ànd ak ñoom at mu jot saa yu bis bi jotee ñu ànd ci ak ñoom it ñu ci taxawaay bu rafet macha allah bis boobu nag di bis boo xam ne dañ ciy waajal màggal gi muy ñeenti fan ci weeru safar incha allah dafa amal ay activités yoo xam ne it dara génnu ci liggéeyub sëriñ bi ak yaatal ak tisaare am njàngaleem ndax loolu mooy liggéeyub kuréel bi ñu di fa amal ay jongante jëm ci soññ ndaw ñi ci jàng ak jàngale jongante yooyu nag mooy jongante li ñuy tuddee hifsul mutuun mooy mokkal téere xam-xam yi nag jubluwaay bi mooy soññ gone yi ci ñu jàng te li ñuy jàng it ñu def ko ci seen dënn ba bu ëllëgee buñ gisutoon benn bind mën koo tari ñu bindaat ko ren ñu tànn téere bi nga xam ne mooy masaalikul jinaan di yeggali leen ci ñaareelu xaaj bi nekk noonu itam di def li ñuy tuddee musaajala ci xasida yi mooy mokkal xasida yi di ko tari nekk noonu itam histoire yoonu murit mooy saqaafa muridiya laaj ak tontu lu jëm ci yoonu murit loolu it ci bis boobu dañ ko fay amal muy ay concours yoo xam ne gone yi koy def seeni at bëriwut waaye li ñu ci jublu mooy soññ leen ci ñu gën a fonk jàng ak jàngale ak mboolem di ci aju xamal leen ni it ne li ngeen di def lu am solo la loo xam ne waru leen cee teggi seen tànk mukk ñu fas yéene ànd ak ñoom suñ defee musaabaxa yi ba noppi buñ noppee ñu neexal leen jox leen ay neexal yoo xam ne moom la ñuy waajale ñoom seenu màggal ci bis ba it am na ci li ñuy tuddee sargal nag jubluwaay bi mooy wane lu baax li nga xam ne moom moo nekk ci dëkk bi kilifa yu baax yi fi nekk ak ñi nga xam ne tisaarikati xam-xam ñi nekk ci dëkk bi di jàng ak a jàngale ak a yare moo xam waxtaankat la moo xam jàngkatu xasida la moo xam lu mën a doon ak daayira boo xam ne ab liggéeyam dafa fes lool ci liggéeyal Seexul Xadim lu ci mel ne Touba ci kanam yaakaar naa jotoon nañ leen a sargal ci at yi weesu ren nag ñu tànn sargal incha allah Serigne Mbacke Abdourahmane di ku ñu xam lool ci liggéeyal Seexul Xadim ci lu jëm ci xam-xam ak njàngaleek waxtaan ak yu ni mel daayira bi ñu tànn it mooy daayira Touba assistance médicale ñoom it ñuy ay jàmbaar lool ci liggéey bi kon ci tànk yooyu la ñuy ñëwee fii ci Touba ci kanam rawatina ci commission sociale bi nga xam ne yàgg nañoo ànd ak ñun liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def ci bisu Raabi'a Safar di bis boo xam ne it dañ ciy waajal bis bu mag ba mooy màggaluk Touba kon kàddu yooyu rek lañ doon yëkkati di leen sant bu baax a baax nag di soññi murid yëpp itam ñu jàpp bu baax a baax ci liggéeyu Touba ci kanam bi ndax liggéey la boo xam ne ku leen yëgal loo xam ne daa jëm ci luy jëmale kanam dëkk bi ñoom ñoo cey gën a taxaw ndax dañuy jàpp ne ñoom ngay jàppale ndax loolu mooy seen wutur moo waral nag ku leen liggéey ku tëdd ki bi ñu jógee ñu xam ne ñoom lii seen wutur moom lañ bëgg a wuyoo ñu jàpp ne ñi ngi jox benn jéego ci lu jëmale Touba ci kanam ñu ne kon dañuy ñëw ci ñi nga xam ne ñoom ñoo tudde noonu seen bopp ngir ñu taxawul ñu ci liggéey bi te jàppale ñu ci bu baax a baax kon ñi ngi sant bu baax di leen sant ci weesu woon yëpp ak yi ci kanam yëpp itam di leen tàllal loxo yi di xamal ne itam kuréel bi ubbeeku na ci seen kanam ci lépp loo xam ne rek bëgg nañ ko ànd ak ñoom ci ab liggéey incha allah ndax yaakaar naa ñu nekk ci membre ci kuréel bi ñëpp it bokkaat nañ ci biir liggéeyu Touba ci kanam bi ndax lépp benn la rek waaye nag cant gi moom mënut a ñàkk ndax ànd gi ñu ko yàgg ànd ak ñun ci lépp rek kon ñi ngi sant bu baax a baax di ñaanal suñu kilifa yu baax yi ñu fekk yëpp suñu borom dëgëral leen bu baax. di am mbégte bu baax nag ci seen teewaay fii ci noonu boolu nu ci liggéey bi ngeen ci liggéey te muy liggéey bu tedd ki muy liggéey boo xam ne ñun ñëpp la war kon ku ko jël di ko liggéeyee bu la ci wooyee dalaa bëgg a dimbale ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di wax ne rek liggéey la boo xam ne jàpp naa dañ koy teewoo lool fi ñu toll nii ndax dafa mel ne bu ñu dee seetlu màggal gi activités yi dañ ci xaw a fàttewaale ndaw ñi surtout wàllu xam-xam nag loolu moom day mel ne wax dëgg ñoo ngi koy door a teewlu ci seenu dikk kon lu am solo la ndax dafa mel ne màgg gi liñ ci gën a yitteewoo mooy xëy na lu ci gën a ñàkk solo te mooy lekk ak naan ak solu ak yu mel noonu kon bu nga ñëwee yéen di ay ndaw am yitte beneen bu gën a kawe loolu xëy na ndimbalu sëriñ bi la kon ñoo ngi ciy bëgg bu baax a baax a baax te fas yéen ànd ko yéen
ba ngeen am ci ndam incha allahu rabbi. ndax li ma dégg ni nga ko expliqué lu am solo la, ndax dafa mel ne yi ngeen bëgg a def ci activité yooyu mën nga ne yooyu mooy yoonu murit mooy almutuun alxasaayid wa taarix almuridiyya ñett yooyu boo ko dajalee mooy xam nga yoonu murit gépp. te ñu gis ne tamit am na ci gàllankoor yoo xam ne am nañ ko mooy ndaw ñi xamuñ yoonu murit mooy lan ñu ëpp ci ñoom fi mu ne ko lan la fi mu ne doon wax lan mooy yoonu murit. kon taarix bi sax jàpp naa ne da ngeen ci war a gën a insister nit ñi gën a xam lan mooy yoonu murit ak lu taxoon mu jóg. ndax bu ñu seetloo day mel ne lépp ci ne la ñuy def muy li gën a fës ci activités yi mën nga wax ne bokk ci yoonu murit da cee dugg rek. kon day baax yéen ñi ngeen am mission leeral dëgg-dëgg njàngale mi lu mu doon ak fan la war a jëm. kon ñoo ngi koy rafetlu bu baax di wax ne daal Touba ci kanam moom ni nga ko waxee rek léegi mooy yitteem mooy jëmale Touba ci kanam te ab dëkk ngir mu jëm kanam faaw xam-xam jëm fa kanam rawatina dëkk boo xam ne xam-xam ko sos ak diine. kon képp ku liggéey Serigne Touba lu mu gën a jëm ci dundal xam-xam xam ne liggéey ba gën naa jëm ci bëgg-bëggam. kon li ma gis rek mooy yéen ci bëgg moom Serigne Touba yàlla nañu ci yàlla dimbale defal leen ci ndam te xam ne Touba ci kanam mi leen di tàllal loxo ci yeneen sax activité leen gunge. ndax damay jàpp ne lu mel ni bu taxawee war naa mën a jëriñ nit ñi ci yeneen côté sax yoo xam ne day du nekk rek xaar ba safar jot nga xaar ba rabi jot nga def itte bàyyi ba déwénaat. jàpp naa war ngeen a mën a continuer activité yi muy dem ci année bi yëpp ndax Touba Ca Kanam sax ren ji am na commission bu ñu tudd commission ndaw ñi daaw bi ñu koy taxawal ñu bëree bëri tudd nañ leen ci ne yéen mën ngeen ci am njëriñ ndax ay ndaw la yoo xam ne dañoo toll ci jàng diine toll ci jàng yoonu murit. kon ñu ngi leen di bàyyi loo xam loolu bu baax a baax ngeen di leen ci gën a dugal ci seen liggéey di leen gën a nos di leen gën a jariñ di leen gën a xamal dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa lan moo doon am jàngaleem. loolu moo tax commission boobu jóg kon ñoo ngi leen ci bàyyiloo xel bu baax a baax. di ñëw Touba Ca Kanam nag wax dëgg yàlla dafa jàpp ne lii ku koy def moo ngi koy defal kon lépp moo ko waroon a def. kon li nga xam ne dina ko teg ko seen loxo te yow nekk rek musharaka ramziya lay doon rek waaye du loo xam ne lu am solo la ñu def ko ne ci turu social bi nga xam ne wàllu yu mel noonu moom lañ koy jaarale ci jàppante rek si moom si motulaa fata ak ñu mu àndal liggéey bi. kon daal ci ab tënk rek ñoo ngi am mbégte bu baax a baax ci turu sëñ Abibu turu Touba Ca Kanam turu sëñ Muntaxa turu mboolem murid yëpp rek di rafetlu liggéey bi ngeen def. wajalilaayi maskani Touba baat misras mi abijaayi xayri man abaat